góor tiim leen jël tëflitam ubbi seen tànk yi sotti ko ci bu leen musa nangu loolu damay dugg seen psychologie imagine leen ma lekk mbaxalu saalum original laa wax ba netetu gi gejj gi gerte gi yépp dugg suma biir bañi fii dugg ci takk ci làmmiñ bi lépp mbaxalu saalum xoolal géej gi fañ koy defaree weer ko xoolal yéet nañ koy defaree ki xetam xoolal gerte ga fam nekkoon ñu dajale ci xorom ak lépp togg ma lekk ko ba pare ma lekk ko ba pare déglu ma bu baax ma tiim la yow jigéen gémmiñ gi li ci taxone ma ne ci sa taati yéen seen xel nangu na loolu tëf li sa awra yow miy jigéen bul ko musa nangul góor na la jaral bu ko ci defee nga wàcc jug lal bi affaire ba yem fa soo ci xarut sa tànki tubéy du ko def te gis ngeen góor buy laalante ba yaramam bi commencé fonctionner day gën a bari tëflit seetluwu leen góor ñi bu ñu leen di tëfli yéen jigéen ñi bu ñu leen di tëflit bi day gudd day tàng jër parce que seen yaram moo commencé tàng tëflit ci seen awra yi yéen jigéen ñi dama leen koy tere bu leen ko nangooti te ma wax leen dara gis nga tëflit boo ko tëflee nii roof dugal day gaaw a wow boo tëfli woon fii ñandu fii sotti ndox fii saw fii tëflit bi mooy njëkk a wow ndax organe yi togg tëflit ci sa yaram ndox moomu munta yàgg dafay gaaw a wow ma wax leen ne nit ki bu amee herpès xam ngeen herpès mooy feebar bi nga xam ne dafay def ay putt ci sa awra bi di ko toj lu leer laa la waxa léegi-léegi mu jàpp sa tuñ bi yàq ko ba mu néewi ñu naan feebari guddi la am na feebari guddi waxuma amul mais loolu mooy herpès ci gémmiñ lay nekk ak ci awra feebar bu bon la te kum dal du musa wér ci àddina moom ak sida ñooyam duy wér déglu leen ma bu baax góor bu la tëflee am herpès danga koy am gis ngeen ni Baltasar doon def ne nii rek taf rek dóor bu Baltasar amoon herpès jigéen bu mu tëddal am nga herpès feebar bu dul wér la ak beneen feebar bu tudd simplex virus la kon man su ma leen waxee yéen jigéen ji ne lii baaxut bàyyi leen ko bu leen ko def waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen daan wuti caga wala ngeen dégg ne dañuy wuti caga da ngeen mës a dem ci caga mu maccal la da ngeen mës a dem ci caga mu fóon leen lu tax fóonante mën nga caa wàllante jàngoro yii ma la wax yéen nag da ngeen jàpp ne fóonante du dara gis nga fóon it's very important fóon du dara lu mooy wane mbëggeel ak dëgëral mbëggeel nobu ma la lu ma la fóone ah yéen utikati caga yépp xam ngeen ne caga du màcc caga du fóon kon bés ni ki tey désormais ndigal wàcc na bu benn jigéen nangooti góor ubbi sa tànk di ca sotti tëflit baaxul neexut rafetul du hygiène mën na la wàll ay jàngoro yoo xam ne du mës a wér fóonante du caaxaan de
fóonante du yëfu xel sax jël sa tuñ bi teg ko suma tuñ bi ñu ciy màccante te duñ lekk duñ suur du yëfu xel fóonante sentiment la nga yëkkati sa tuñ bi teg ko ci tuñ di yëg mbëggeel gi muy neex ba sa yaram di tàng loolu psychologie la sentiment la du yëfu xel xel nanguwut fóonante rof sa gémmiñ ci gémmiñu ponkal bu ne li ngeen nekk lu muy jëriñ waaye gis nga ki nga bëgg mu bëgg la fóon mooy tampon gi nga boo bindee lettre ba pare tampon loolooy fóon boo koy sex sa bëti sa doo ko mën a ubbi da nga koy lamsal sa yaram bi fu ne muy daw nga yëg neex neex boo xam ne maara dem si wallaay ndeysaan te xam nga doomu aadama benn mala bu yàlla bind muy dem aljanna muy pitax moo ko jàngal fóonante dafa toog ba tàkkusaat doomu yonent yàlla aadama yi toog gis pitax bi dendoog benn pitax bi xam nga pitax day raayante ngoon raay jël beg bi beg ci wolof mooy gémmiñu pitax bi cug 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 dugal def nii ba mu yàgg mu fóon ko ba pitax ba dem bay daanu naaw doomu aadama gestu fóon moromam affaire ba neex ñu donn ko ci suñ maam maanaam ñun dañoo doonu fóonante ndeysaan dañ koo donn tax xam nga Pape Diouf mu ne lu waay donn dafay dëgër Souleymane Diouf yaa donn baax waaye doomu aadama tam lu mu donn ma dëgër yéen a donn fóonante ndax dafa am solo kenn ku nekk ki nga dendool na nga ko fóon waaye na ko sëñ bi moo ma jox ndigal ne dama lay fóon waaw loolu bëgg naa ko kenn ku ne na fóon ki mu dendool waaw tey journée bi jib na ba pare ma wax leen ñetti mbira ci fóonante ci sunna bu ngeen demee yéen ñi seen yaay di dund ñun ñu dee la yal na yàlla jéggal te yërëm diggante fii ba fii ku ci fóon sa yaay ngir cofeel yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xaddis mu ne yàlla nëbb na la safara 70,000 ans 70,000 years doo ko gis fóon sa yaay fii ba fii fóoni mbëggeel dem leen ngeen def ko da ko mama je t'aime fóon ko daf lay musal ci safara nga ubbi kaamilab alquran dontu ne mënoo koo jàng yaa ngi jàpp nga fóon ko seede sa mbëggeel ci alquran mën na la musal yowmal qiyaam doom ji nga jur nga xacc ko ba mu ñëw nga fóon ko raay bopp bi sant yàlla ci moom en tant que li la ko yàlla wërsëgal ci doom dafay ubbi wërsëg dafay waral yërmande yàlla di leen fóonante yéen ñi am sens seen ndey tiim leen fii ngeen di ko gis mu di leen gis waaye dee leen ko fóon waay te wallahi ku ci commencé fóon sa ndey yëg mbëggeel goo yëgutoon ci moom xanaa gisoo yaay yi kott seen doom di fóonante ni ñuy amee cofeel ci seen doom yi fóon du caaxaanaa waaw dee leen fóon seen yaay bañ énervé nga ne leen sëriñ bi moo ñu ko digal te moom rek la ñuy topp fu mu xàll rek fa la ñuy jaar yàlla na seen yaay gudd fan yàlla may leen wér ngeen ànd fi ak ñoom ba mën a leen teraanga bu ngeen mësta mën ci àddina bi himmati Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu amin ya rabbi ëf ñu continuer xam nga man benn boroom xam-xam bu neex rek la léeg-léeg ma dugal leen ci émotion léeg-léeg ngeen xàqataay mais c'est la vie avec man tout est possible léegi ba tey su ngeen di laalante aaye naa leen tëflit yi nag may déglu su ma njaboot gi tëflit bokkatu ci waaye beneen bi mooy bu leen ciy def diw bu leen ci def diwu yaram diwu tànk diwu bopp diwu loxo sa biir awra bul def loolu bu leen ko nangu xam nga diwu yaram yi dafa am chemicals dafa am fragrance chemical ak fragrant ak chimique en français parce que déggu leen français moo dama leen di làkk anglais waa man lan laa def ba ñuy restrict suma live bi ni yéen ñi fi nekk tàppate leen te sécuriser live bi
ndaxte wax neen ma ne boole neen suma live bi bañ jox ma restrict léegi kenn du mën a gis live bi lu mooy yéen ñu fi nekk am na ci yéen ñoo xam ne dina ñuul wala mu def neneen loolu moo am waaye du problème ma bëgg ngeen bàyyi jël diwu yaram diwu loxo diwu tànk di ko def ci seen awra pour mu ratax ngeen mën a dugal mën a tëdd baaxul gis nga chemicals bi ci nekk ak fragrances bi nekk ci biir diw bi baaxul ci awra jigéen xam nga lu muy def mën na la irritate di la xesen di xesen sa taati ngay okkatu rek ba pare su diw bi xasee taq ci awra góor yi ba mu bëmax ko ci biir mën na dem ci partie yu sensible ci sa biir awra te su fa demee dafay déranger sa perte balance bi xam ngeen perte balance natural balances mën na ko déranger te loolu baaxul mën nga di am perte balance bu bona bon te doo xam lan la fekk diw bañ doon def sa awra bi di la ko laalee moo la def nii bu leen nangu loolu kon bés ni ki tey aaye naa leen tëflit ci taat aaye naa leen diw ci taat leer na waaw man gis ngeen live bi def na 3700 8000 personnes 800 personnes wàññeeku na mais yéen bu dee yéen a ngi dégg rek baax na incha allah mu am beneen na Bamba yow kaay ma bloqué la ñi ma gisutama jaaxal waaye yow mi ma gis ngay egg suma live moom ci biti nga jëm yow man waxuma kenn tàppateel sàkkuwuma ci kenn mu ñëw dama ami taalibe den ma bëgg suma taalee ñu ñëw neewuma kenn partasel nga ñëw di ma ex ku la fi oo ah kan moo la woo da nga dégg tàppateel te yow sa góor nga loo fi def live bi benn góor leen fi nangu mu toog mooy man te may seen papa moo ma fi teg ah déedéet waaye génnal ci biti waay yi xoolal maa ngi leen di gis yow moomu nekk France nga naan ma karité nag maa gën a gis sa commentaire xamu leen commentaire yëpp lay gis di ko liir nii di wax Vaseline Kumba Njaay yow mii bind Vaseline ci Vaseline laa doon ñëw bu benn Vaseline dem ci seen awra yi dama koy bañ man suma awra doom Vaseline du ci dugg yéen a ngi dégg suma wax bugguma Vaseline baaxul déglu ma gis nga Vaseline Vaseline xam ngeen ne liñ koy defaree pétrole bokk na ci xoola imbécile bi naan mentalato bala ngay jël mentalato di ko def ci awra jigéen doo ko def sa biir tuun gi nga xam li mu saf yow moom di def mentalato bu duma la may jabar ci biti aja génnal mu naan mentalato pour lan paki nit la yow moom bind huile j'adore bu la Assis Ndiaye jàppee ngay jël huile j'adore di ko def ci awra jigéen yi pour tëddee leen dina la j'adore ba nga tëdd dem daf lay tëggal combat yaag kan ban mbër a dàq dóor ci arène bi sax mu jàpp lu dóor la ba nga tëdd Assis moom xeex professionnel lay def da nga koy xas mu noppi nga tuumaal ko mu noppi bu jëf jotee mu jëf te ci Maodo lay jëf yàlla na gudd fan j'adore aka mën a tontu ñu ne ko da nga tas ak ay sa rasul ay sa toog ci ron tànki Assis yi di wir def ma ne waa lii mooy communication suma xol bi dafa sedd xam nga man maanaam man dama saay-saay ba dama bëgg yëfi saay-saay le fait que Assane Assis teglante tànk yi
ma gis Aïssa Rasoul jël kurus gu rafet gi naan nii ma ne waa jooy naa ba wadd j'adore yooyu dafa ma neex daal communiquer da nga koy mën et puis félicitations ah Mama Vulgaire sa publicité bi xaw ma kan moo ko def yaag bigi mais rafet na waaw man damay bëgg di rafet lu rafet wax dëgg yàlla seen pub bi rafet na jàll na sa foire bi yàlla na nga ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim yeggalee ko sa sago ci alhamdulillahi rabbil alamin ñey ñëw di jaay si yaakaar bañ am ba jënd ay palaas yàlla nabbu yàlla tas yaakaar boobu te lépp jar incha allah man woote woon naa ba sonn pour jënd ñaari palaas ñetti palaas may ko sumay nante mais mënuma jot loolu mooy jàmm kuy jaay mbir ñu woola ba sonn jotuñu la loolu lu baax la publicité bi rafet na ni ngeen ko defee dafay attirer attention te message bi dafa jàll ragal naa ne bigi moo ko def ndaanaan la yàlla na yàlla fay ko mais ak ku mën a doon rek team bi yéen a ngi liggéey bu baax benn conseil bu ndaw rek yéen ñi xaalis di jaar ci seen biir màndu leen sinon rek mën na yàq te yéen ñi ànd moytu leen toog ci biti di yàq di maanaam di wane seen frustration pas yàq der laa ko tuddee sax mën nga mer ci kii dem toog ci kële wax ko buñ ko nettalee rek jëw lay nuru dafay indi problème te mbooloo mu ànd ci biir Sénégal di def lu baax Sénégal ba leen ci jàmm su amee it jëfe na de waaye pub bi moom rafet na franchement seetaan naa ko and I really appreciate it it's very nice ma wax leen ne Vaseline baaxul xam ngeen ne Vaseline bokk na ca lañ ko defaree mooy pétrole dafa bokk ci Vaseline képp ku nangu ñu def Vaseline ci sa awra yow miy jigéen yaa ngi yokk risque infection yu mel ni bactérie xam ngeen bactérie vaginal bacteria en anglais mooy bactéria ci biir awra bi te Vaseline buñ ko xasee def sa taat yi ba tëddee la ba pare raxas ko day jafe waaye yaayu baayam ana alsan suñ ko ca defee day jafe kon bàyyi leen Vaseline bactérie en français bacteria in English bu leen ko def vaginal bacteria lay def wuy leen miel nee na ngeen def ci warga Cheikh Baba te noppalu xanaa yow ñu def ko gis nga respectel taalibe yi waay yi warga Cheikh Baba noo koy defee ci awra pour tëdd danga koy tàngal sotti yow miel ku ci biti acca mite leen ko mu génn ci biti waaye daam ci am kii dafa yebaate waaye warga Cheikh Baba ak awra mooy lan ki merloo na ma waaye ma di leen fàttali yéen góor ñi seetaana ak jigéen ñi dem leen ngeen jëndali seen jëkkër yi wala seen bopp garabu góor bi gën a baax ci garabu góor nga xam ne danga koy naan léegi koddal léegi mu dëgër léegi te doo gaaw a daanu léegi woote leen ci numéro bi 77 la 285 38 38 77 285 38 38 garab gu baaxee noonu amul te 100% naturel la amul benn effet secondaire maa la wax loolu ayda bul épingle du ma mën a lire commentaire yi bind leen mu jàll rek soo leen épingle rek du ma gis te commentaire yi ci live bi la bokk ñoo may motiver may gën a expliquer te lu bari su li may wax man su ngeen seetloo commentaire yi laay lire wax ko damay am interaction ak ñoom bind leen rek bàyyi mu jàll jërëjëf Aïda Kida ma ne ko loo lamb am nga jom dem nga université am nga diplôme yaa ngay fortaatu loo liggéey yaa ko moom Jamila loo ndaam siré gay del xujja kumba yàlla na yàlla defal la jàmm chocolat noir jàppee ko nii rek fu ma taalee nga ñëw tappate bu ma paree nga dem util jëkkër te sëy evan nante demal sëy minaasu sëyl yaayu bàyyam bàyyil farant bi nga nekkee alsaan du la may temps de parler il te dérange il faut marier c'est tout et puis c'est fini
Aïssa Abdou Baram bàyyil topp daayra yi fu ne nga dem laay la bu dul jeex yàlla yàlla la waaye sëy la demal sëyi te nga bàyyi dàqaate bi nga nekkee yàlla nga lay tàccu ngay aju muy tàccu ngay aj sa ndong lu gàtt li mel ni sukket gis nga bu la yàlla Aïssa Abdou Barham demal sëyi sonal nga ñu waay finalement dama mujj sonn neexle naa ba sonn bëmax naa ngeen bañ ak yéen ñi xujju xujjaaral ni mel ni muus mu naan diwlin dem leen ngeen sëyi lan la kon bu leen ci def vaseline beneen bi bu leen ci def diw bu ñuy toggee muy Zador muy diw bu mën a don bu leen di def diw Zador ci seen Zador yi baaxul diw Zador pour togg lekk la mais pas ngeen def ko ci awra lii nag côté dama bëggoon a wax Saalum mais kon Saalum dañuy mer mais ci dëkki kaw yi la gën a bari dañuy jël diw wallahi tallaahi di ko def seen awra jëkkër yi pour mu mën a dugg parce que duñu leen flirté ci kaw gi la bari waxuma Saalum nag tey moom waxuma Saalum waxuma Bawol kaw gi laa wax yéen a ngi dégg bu leen ko ci def ñu ci bari nag dañuy utiliser Protect ba pare jël diw def ko ci diw bi mën na yàq Protect bi bu fekkee ne diw bi dafa am leneen cholestérol ak yooyu daf lay jox infection mais bu dee diw naturel du la ko def mais wóorul diwu togg bu amul chimique bariwul beneen bi maa ngi leen gis ngeen di def madaar gis nga saabu ak shampoo góor rek moo ko war a def su dee dafay mballu pour mu am ratax bi ak tooy bi mais jigéen buy mballu sax bu mu def saabu ak shampoo it's not good baaxul lan lay def dafay lakk sa lëf li mu tàng jër ba pare di ko xesen ba pare sa pH bi maanaam li amee balance su awra bi li koy contrôler règle bi su ñëwee perte balance bi nangam na li koy contrôler pH ci sa biir yow mi jigéen daf koy yàq mooy laytaayal lëf li quoi dafa am benn affaire bu fa nekk boo xam ne da koy protéger loolu da koy yàq maanaam saabu laal bu leen nangu loolu de bañ leen saabu daal raxase ko affaire bi boo paree def ndox dem sa yoon góor na téye saabu dugg ci douche bi mballu dem yoonam shampoo na ko góor mballoo mais jigéen bu mballoo shampoo sax du baax bu leen ko nangoo def bii ma leen di wax nag wallahi nekkul ne dama exagéré dëgg la du ma mën a wax ne maa ko gis kon damay am explication mais gëm leen ne dëgg la pâte dentifrice billahi wallahi tallahi am na ñu koy jël teg ko seen làmmiñ ñi pour màccalaalale ko surtout bu am mant bi kooku boo ko màccale bu paree roof la ko roof na la pat bi li ma wax nag expérience la xam naa li may wax man affaire yi maanaam awra lu ma ci wax dëgg la dañuy dem ba waaj laa màccal génnee pat bi dugg ci biir teg ko ci làmmiñ bi noonu galax nde ko tuuti bàyyi ko fa pat bi mu ngi fa nga ñëw màcc góor gi nekk fa nag uy sama ne lu góor gu yuuxu bu la ko jambee dinga ko feebar pâte dentifrice pour gémmiñ la borosu leen mu jeex ngeen dem loolu yaayu bàyyam nee na loolu la doon waaj a laaj li ngeen di waaj a laaj yëpp xam naa ko yéen digloo rek laa leen sant ak tàppate ndaxte boole neen ñu ba ma appil internet bi mu ne moo bañ léegi moo tax mu koy wàccee ku génn live bi doo ko gaaw a gisaat xanaa nga chargé ma ñëw ba gis ma mais live bi nu mu doon demee du ko dem wàññi ne 1300 personnes yaayu bàyyam teeyal rek xam naa ne bambara nga bëgg nga karité yaa ngi ma topp karité maa ngi koy gis maa ngi koy liir boo ma bàyyi woon répété woo du ma ñëw tudd la bañ xam ne yaay laajte karité ma yaayu bàyyi ma ana yow ak karité ah doo noppi yow papa boo xam ne amul sutura te day liir rép ngay insister ci karité naan ma doo si wax
mais ma ñëw. pâte dentifrice mën na la gaañ. pâte dentifrice mën na la gaañ parce que acide biñ ci def pour muy weexal bëñ waa lu war a weexal bëñ nu muy def bajo seen xalaat rek acide bi nekk ci pâte nga xam ne da ngay lekk mu taq mu ñëw génnee ko vite fait mais loolu bu duggee ci bajo nu mu fay def da lay gaañ de acide bi da ciy nekk mu lay rukk taj taj da koy jam baaxul c'est dangereux Léa nee na c'est dangereux dafa mel ni xam na ci dara suma doom bi c'est dangereux bañ leen bu leen nangoote pâte dentifrice am na ñoo xam ne nag day neex ngeen topp neex na mu am mant ba leen ko seen bàyyi bu leen ne bàyyi leen rek bàyyi leen mais ma wax leen li gën a neex mayonnaise ak beurre am na ñu koy def seen awra yi den koy ruyal ba mu ruy mu nekk diw ñu di ko ci diw di ko foyee góor gi buñ paree roof beurre ba dugg ci biir nag waa ana awra ak beurre ana mayonnaise ak beurre kon woykat bi mu naan diw sa mburu ak beurre kon nekkutoon mburu bi ma xam ak beurre bi ma xam kon nekkutoon mburu bi ma xam ak beurre bi ma xam mu naan diw sa mburu ak beurre diw sa mburu ak beurre gis ngeen kaay leen ma wax leen lan ngeen war a utiliser ñi am xam-xamu taat te ñu certifié ne ñii dañu am xam-xamu taat huile ya ñuy jaay moo baax su ngeen bëggee xam li gën karité lem baax na wala baaxul suma xam-xam yeggul ci xamuma ci dara waaye li ma bëgg ci seen taati te di leen ko conseil en tant que seen sëriñ ak seen papa mooy dem leen ci ñu xam mbirum awra lañu defar ne lii pour awra la te certifié ko ngeen liir ko ba mu dal seen xel ngeen jël ko dem dinaa gëstu lem ak karité baax na am baaxut waaye suma xam-xam yeggu ci man duma demee xel toog rek ne nanga wax lu ma neex defuma ko parce que sekkuñ ko confiance lañu sekk fi may yem ci xam-xam fa laa yem la ca des ma bàyyee leen ko waaye ma xamal leen ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala expert la ba mu defaree jigéen daf ko defaral lëf ci biir lëf la mu def fa ay ndox yu wutee yoo xam ne bu ne ak nu muy ñëwee amul benn jigéen ci àddina koo xam ne dinga ko teg fa nga ko war a teg dalal xelam dalal xolam bégal ko tiim ko di ko fóon na nga ko war a fóone di ko raay na nga ko war a raayee macc fa nga war a macc benn 30 minutes te tooyul ba nga mën koo laal te doo soxla mayonnaise doo soxla beurre doo soxla vaseline doo soxla diw zado doo soxla dara jigéen jooju amul ci àddina boo ko stressé mën na bañ a tooy am na jigéen yoo xam ne boo leen xàccee pour njaaloog ñoom la fait que seen bopp bi jàpp ne takkoo leen munoo fexe ba ñu tooy ci àddina ndax seen ragal yàlla mooy contrôler seen envie ba duñu tooy mu ngi ci jigéen ñi xam naa bu baax li may wax am na jigéen ñoo xam ne boo solul protect mënuñoo tooy parce que ñu ngi ragal ëmb seen yaay da leen tiital ba bu ñuy tëdd ak góor li ñuy njëkk a xalaat mooy ëmb jigéen ñi nga xam ne xam nañu àdduna nag buñ la xamul xamuñ sa bilan médical munoo fexe ba roof leen koy seen xel du dal xel mu dal mooy 80% laalante
jigéen ji sàcc sa téléphone mu leer ko ne da nga infidèle séexlu na la te waxut la ko donte ne mënut la affronter boo ko doon rëkk ba suba du la yëg du tooy bàyyi leen forcé taat amul jigéen bu man damay dégg femme fontaine la jigéen ñëpp femme fontaine leen wax naa leen clé yi ñeent la respecté ko jox ko cër suturaal ko may ko xaalis bu ñeent yi jeexee jëlal sa temps ci moom mais yéen lan moo tax ngeen foog ne koo fóonee màcc tuuti ween rek dugala xanaa xamoo jigéen boo ko doon màccal di ko bégal mën na daanuwaat te dugala goo koy mais yéen góor ñi ñu ci bari benn 2 minutes du ngeen ko def ci ween bu jigéen ci ne wuy sama ndey rek ngeen dem dugal wuy suma ndey boobu pour encourager la yow mais dafa góor lu waral wuy suma ndey en vrai gis nga wuy suma ndey ku la ko forcer xam nga ne wuy suma ndey amu fi mais dafa am jigéen ñu ngéwéle ci kaw lal nga ni géwél naan waaye zamba laa noonu la ñenn ñi mel ci kaw lal bi booy laal ñuy sab mais sab boobu noonu moo leen di may envie sab bi ci leen lay encouragé bul foog ne doy na ba nga war a dugali dañoo ngiwele rek mais wallaay daanuwuñ jegewuñ sax daanu mais seen làmmiñ leen mënta téye mais ay dof ngeen foo déggee wuy suma ndey rek affaire de grand yow dinaa ñëw ci yow foo déggee wuy suma ndey rek dem roof looy roof ku la roof loo mbata jën daf leen ndànk waay amul heure mais yéen góor ñi laay waxal minimum def leen benn 20 minutes ci foyer jigéen minimum 20 minutes bu dee jigéen buy gaaw a daanu dana ci amaat envie mais 20 minutes da nga koy calculer nanditema foon raay wàcc dem ci parti yi raay nangam jël ci sa temps ndànk-ndànk xam nga di visiter waale gis nga tool boo ko bayee alquran laay wax de mu ne seeni jigéen seen tool leen ñëwee leen nu mu leen neexee xanaa da ngeen dem ji rek dem du ngeen bay settaliwaat mbay mi di ko xool ba xam ndax golo yi nekkuñ fa léegi-léeg nga buddi benn gerte xool ndax ñor na jigéen noonu la alquran dafa leer yàlla dafa mën a expliquer de nga tool boo koy bay da nga koy seet léegi-léegi boo fóonee raay nii ubbil tànk yi tuuti raay pooc yi dem xam nga jëlal sa benn baaraam mel ni ku ko rombale di nga gis ndox mi siit foofu nga xam ne robinet xelleeku na wàccal maccal ndox mu neex la rek man ma wax leen dara yéen jigéen ña xanaa xamoo góor gu la bëgg billaahi wallaahi tallaahi bu lay maccal ngay tooy ndox mi daf koy neex bu xol bëggee xel du séexlu déggu leen ma de bu xol bëggee te muy dëgg xel du séexlu góor gu bañ a wàcc sa awra ne day màcc parce que da nga tooy ak lu kenn xamul kooku des naa bëgg yéen bu ngeen bëggee nu ngeen di def day roof kooy ba mu neex leen ngeen génnee màcc te taat yëpp jaxasoo ne mbirum laalante cëm mbay amu ci te ma wax leen leneen lu gën a garaaw set dafa baax hygiène dafa baax de hygiène lu baax la mais wallahi tallaay nit di nga ko bëgg ba ñaqam du la xeeñ nit di nga ko bëgg ba ñaq bi muy xeeñ yow du la xeeñ jigéen ju la romb ak xet ci góor la jóge góor gu la romb ak xet ci jigéen la jóge ana jabaram mënu ko wax ne sangul mais yow mi ko bëggut yaa jot xet gi rek mbëggeel ci boppam moo garaaw daf dul yëfu nit du yëfu xel jigéen day sangu ba pare taxaw suma boor ma yéeg xet man mais damay xam ne man maa yéeg xet waaye kam nekkaloon ci guddi gi mu di ko raay di fóon tëdd ak moom benn lal yéegul benn xet parce que da koo bëgg mais nag validé wul tilim tilim baaxul an nasafatu min al imaani set ci ngëm yàlla la bokk set xaddis bu leer nañ la waxeewuma foofu damay expliquer que nit ku la bëgg day mën a sëgg say taat
mbëggeel googu dina dem ba bu nit ki tilimee yow doo ko yëg. ku fi rax nag te doon nante bu ma communiqué doo dégg mais nante ñoom dégg neen. jël leen seen temps ci jigéen ñi. ma wax leen li gën a bon te jigéen ñi amuñ ku leen ko waxala góor gu la gën a gaaw a daanu moo la gën a yàkkamti. yow gaaw nga daanu, yow dëgëro mais sa loxo bi ak sa làmmiñ bi lan la lay jëriñ. xanaa xamoo jigéen boo seeg moom benn 10 ans boo loo gaaw a daanu boo koy daane rek mën na toog muñal la. mais ñi dàq gaaw a daanu ñoo gën a gaaw a bëgg affaire de roof. ah yow gaaw nga daanu loo yàgg lan la. gis nga yow góor gi gaaw a daanu déglu ma bu baax. jëlal sa temps ci sa jigéen. gis nga jigéen léppam mbégte la. même ron tànkam bi mën nga ko cee bégal. jigéen na ñetti mbégte nga séq ak moom mbégte neex-neex mbégte bànneex ak daanu neex-neex ak bànneex du benn. mën ngay def lu neex te bànneex amu ci mais neex na. lu neex li boo ko defee normal ca lay am bànneex. la nga def mu neex nga boole kook bànneex moo koy may mu daanu. daanu bi boo ko defee normal moo koy may muskuwaat génnee saw mi ta du dakk. jigéen étape par étape la. mais gaaw a daanu lu ne nga ne fat gaaw nga pare bàyyi jigéen ji noonu tooyal nga taatam yëngal nga yaramam mënoo ci moom dara te benn ñaar ngeen tourné xandoor yoo xam ne ngeen di def boole kook yi doxat yu rëy te yaay kilifaam du la mën a wax nijaay danga doon doxat démb du la mën a wax danga doon xam day muñ rek. ana alquran ana sunna ci li ngeen di def. sa wareef la yow nga bégal sa jabar. gaaw nga daanu du problème mais yow daanu nga wàccal sa loxo yi ca ond ya jàppal Zik FM wala TFM te bul tourner fréquence bi bàyyi ko foofu. sëggal màcc ci daqaar gi normal gis nga sa sperme bi nga fa bàyyi ak tooyam moom bu ca sa làmmiñ bu duggee nga ko koy màccal man Cheikh Ahmed maa lay wax yow miy gaaw a daanu moo ko gënaloon nga dugal affaire bi di bojj ñaari ndox yu jaxasoo yi ngay jël sa làmmiñ bi di ko tël mu mel ni lu ratax noonu sa gémmiñ ngi tooy xeb amatoo foo jëm non lii benn 5 minutes maximum 10 minutes mu daanu. te buy daanu na nga roof làmmiñ bi ci biir jël sa benn tuñ bi képp kook copparet bi téye ñaari tuñ yi yow bul def mouvement moom mooy def mouvement di bij ndigli di bij ndigli ba yuuxu tànk yi naan kar nga bàyyi ko ba mu sedd nga jóg fekk ko ca kaw akolaat ko naan ko zetam billahi sa gaaw a daanu sutura rek la kenn du ko yëg maanaam ay suma jëkk dafa gaaw a daanu lu ci yoona gaaw nga daanu mais yaa ngi koy daane. mais li jigéen bañ munu ko muñ te dafay métti ci xol mooy yow doo màcc mu daanu doo fóon mu daanu doo raay mu daanu doo katt mu daanu te saa su nekk nga bëgg di yéeg ci kawam doo ko wàcc ku ko mën. dama leen di laaj jigéen yéen nangu ngeen loolu. gis nga nag yéen góor ñi damay waxaata kàddu gu ngeen dégg ma wax rek jigéen ñee ko wax maanaam dañ leen rus dañ leen jox cër dañ ko mënut moo tax ñoom dañuy wéri ci man yootal ma yootal leen. benn jigéen nag bëggut ko li ma gën a métti te gën ma naxari deuxième âge. gis nga boo doon sëy nii am benn 38 ans bu dee Saalum moom 28 ans rek ngay am xam nga Saalum 30 ans da ngay am sët à l'âge de 30 ans Saalum jigéen am nga sët mais gis nga boo amee 28 ans bu dee Dakar nga am ay 40 ans yooyu sa jëkkër gaaw a daanu ngay kaas
xam nga sa mbokk yi lu ñu lay wax waaye ana mag ak ay affaire de tëdd ni billahi jigéen à l'âge de 30 ans 32 ba 35 ans ba 55 ans ba 60 ans ci lay bëgg góor dëgg day toog sax di am envie respecté leen âge u jigéen ñi 40 ans ci jigéen xale la dëbb ko boo ko mënul abal ko mais da ngay bëgg a tas sa sëy wala tas ñu ne la mag nga waa mag du nit te paa yi di takk xale bu leen ñu sonnal waay jigéen ñi dañoo mérito ku leen di fudd ba seen ndigg yi tàng mënoo ko bul takk jeeg yemal ci xale am na benn paa moom day takk xale ba nga màgg rek mu fase la mu ne man àttanuma jeeg li ma am xale ko mën a dékku xam na boppam mais da ngeen di yóotu jeeg ba pare ku la dàq doxaan jeeg moo la gën a tële ci jeeg waaye jéeg a neex a daane jéeg a neex a daane waaye dara da ngeen di bëgg a profitoo jéeg ji jéeg endurance ak xel a koy daane da ngay am xel xam la ngay def teg ko ci temps am endurance jéeg boo ci jàpp bu génnee dana la wëriwaat yow fan nga ne ci àddina respecté leen jéeg ji bàyyi leen di leen wax mag ngeen ak nangam ak li ma ci gën a soof nag mooy yéen xale yi suma yaay lu muy defee jëkkër yow looy ñëw sa doyee jëkkër imbécile leen sonnal seen yaay ba leen ñu dund seen dund mama nag jëkkër moom doyewoo ko dara yow yaa mën a fen da nga xam mama lu muy yëg ah sa baay gaañu na kay na ko yàlla yërëm sa baay génn na kër gi kay na dem may mama jëkkër doyoo ko dara yow yaa war a décider moom doye na jëkkër dara wala doyewul jëkkër gis nga amal xel sa yaay bu demee ba ñëw respecté la yow miy doom na la damay sëy xamal ne sa yaay dafa xooñ doom du la ko mën a wax maa la koy xamal dama ne sa yaay li nga bëgg la bëgg dafa xooñ may ko mu dem tëddi ci farataak sunna bàyyi ko ba pare ana xale ak lijjanti sëyëb ndeyam ana xale ak lijjanti sa yaay soxla na góor ak soxlawut góor yow yaa xamadi te ñàkk yar sa yaay mi xam góor ba nga judd yow bu doyewut góor dara yow mi mu jur looy doyoo góor yow imbécile te ku la ci wax yaay looy doyoo góor moo la gën a bëgg góor bàyyi leen seen yaay ñu ñamante ay nit lañu bàyyi leen seen bàyyi takki jabar ay nit lañu yow mu naan man démb de barki dem benn xale jël ma thérapie xam nga damay def thérapie moo nga woo ma ñu waxtaan xale bi dama ko saaga ba mu naan je suis choqué ma ne ko lu xew mas xam nga nag booy jël thérapie damay baax man duma la kii mu ne mon papa ma ne ko il a des copines xam nga dañuy nekk fii may dégg wuy may imaginer que suma ma ne ko doomi xaraam mu naan may imaginer yow noo xamee ne sa papa day kat en fait j'ai dit copain ma ne ko nga am copain doom ju ndaw doomi raam ñu ngi lay gàddul kër ak lépp ngay dem di laalante ci biti xale bu em ni yow nga de sa papa mi laalante bëgg a jur doo laalante non tu m'as insulté ne me dis pas ma ne ko maa tey sa baay dafa am cër ba ko yow xale bu ndaw yaa ngi dem laalante 23 ans xam nga góor sa baay xam góor ba kii sa yaay gaañu na mu toog France gu sedd gi nga ne sa baay du xéwlu bàyyi ko mu xéwlu ma ne ko dellul ci sa papa nga ne ko papa dama bëggoon ñu waxtaan dama wéet ci kër gi mu bëgg nga takk jabar encouragé ko boo ko encouragé dina takk yow la ragal te nga bàyyi sa fuññaaral gi nga nekkee mu naa ma désolé sëriñ bi maa ngi jéggalu dinaa def loolu foog nga ne kii moos am na yar te moom kat papaam day xaar ba mu liggéey mu iri moom moo teel a wàcc ñëw fekk xale bi di yuuxu mu mere papaam ne moom dafa commencé sax mandi parce que musul imaginer ne papaam dina laalante ma ne kii moo réew sa yaay yal na ko yàlla yërëm waaye xam nga ne soo xoolee sa bopp xam ne sa papa bu du doon laalante doo ñëw ba di ma fay thérapie xale yi den ma mën a énervé waaye ay je dis jamais imaginer que mon père va ma ne ko mon père te kat papa ji tubaab la doon tëddee tubaab dafa ngéwéle ci kaw lal respecté leen seen yaay yi respecté leen seen baay yi ay nit lanu dañoo soxla seen bopp doom ju baax sax moo war a takkali baayam jabar takkali ndeyam jëkkër na ko mama waa léegi mama doo xool benn paana ñu def ko papa mama dañoo namu papa encouragé leen seen yaay sinon sa yaay dina dem tëddi hôtel wala ñu iri ko ci appartement yi am na maire yu bari ñu ngi leen di iri billahi wallahi tallahi
yéen ñi seen yaay nekk jeeg ju ndaw nii ñu ngi iri seen yaay de léegi nag balaa ñuy iri sa yaay doo may sa yaay jëkkër mu doon ndam ci yow. léegi jigéen ñi dañuy gaaw a sëy 40 ans am nga doom bu mag bàyyi leen mère yi ñu am seen bopp tamit libéré leen mère yi liberté pour mère yi moo gën sa yaay dafay ñëw ne maa ngi tukki bilaay tukkiwul ndakaaru gii lay nekk ci appartement ut xaleem dawalkati seretam wala dara mu di ko dëbb ba mu nooy mu ñëw na leen ñibbisi na. lii moo am ci dëkk bi te yéen ñu ci bëri bu ngeen demee seen téléphone yaay yi fekk ko fa bu ngeen toogee dégg seen yaay di wax téléphone nga dégg ko guddi mu naan ko bisu à tout à l'heure ba suba. seen yaay yi nit lañu may leen jàmm seen papa yi nit lañu may leen jàmm. képp koo xam ne daal da nga bëgg jàkkaarloog man benn ñu waxtaan numéro bii ngay message ne man séance privée laa bëgg private session ma yónnee la numéro bi ak ñaata la ñu toog waxtaan incha allah yéen ñi fayoon dimbaleen leen mu woo leen ma. kontaan naa li ma sekkoon a ngeen suba gi mooy benn 1 heure de temps du ma ci yokk minute du ma ci wàññi minute 1 heure de temps yi 30 secondes moo ci des bu jeexee dama koy fay parce que man loolu laa sekk ak yéen 20 heures heure Sénégal 21 heures heure Paris ngeen ñëw su ngeen ñëwee ñu waxtaanee ko mais bu subaa ci 11 heures non secondes yi du manqué des na 10 secondes bu subaa ci 11 heures ngeen ñëw xam ngeen lan laay waxtaanee suba xaaral ma wax leen ko